mbir moo xam ne mi ba tey ci njéeréem la xewoon muy mbooloo wi nga xam ne waa Madinatul Munawwara ñoo leen yebaloon ñu ñëw ci sëriñ bi fekk ko njéeréem ngir ay tartar ak i tiis tiis yoo xam ne yii nekkoon na seen digganteeg ña yore woon ñu bëggoon a yore nguur ga ci yooyu la jamono muy alwahabiyoon ba ko defee nag ñoom ñooñu toppatoo naa seen i mbir am naa ci ay tegtal yu leer am na ci yoo xam ne ñi maa ngi koy dégg yoo xam ne jotaguma ko ba tey muy dégg naa ñu ne am na ñoo xam ne ñi ngeeg mbind ma nga xam ne mooy lettre yi daa dox diggante naar yi ak sëriñ bi di jóge Madinatul Munawwara di ñëw lettre yooyu nag benn rek laa ci jot muy xasida gi nga xam ne gi Omarul Kurdi yi mi jiti woon ndaw ya moom moo ko yore woon ñoom ñooñu nag ñu ngi fi ñëw ci tolloog jamono yi tolloog atum am sasi mooy junni ak ñett téeméer ak ñeent fukk ak benn mi ngi tolloog 1922 ci at moomu ci la ndaw yooyu jógee Makka Madinatul Munawwara ñëw njaareem fekk fi Serigne Touba la waraloon ñu ñëw nag waxoon naa la ko mooy alwahabiyoon ñoo duggoon Makka di xeex ak sharif ya ngir bëgg a nangu nguur ga ci ñoom xatal leen ca ba mbir ma metti lool ba mu desee ba diis nag ba ñu am ca ak jaaxle la ñu sàkk nag mbooloo moo xam ne wax nañu juróom-ñaari nit la ñu woon ku ñuy wax Omarul Kurdi moo doon porte parole ba ñu dem ci Serigne Touba di wax ak moom xasida ga nga xam ne gi moom la Omarul Kurdi yoon mi ngi nii mu wax ne nuurul wilayati saati'ul burhaani yaxdaa biha mutanawwirul azhaani fanzur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawaad aljahli fi suudaani saaka alimaamu cheikh ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi walshukraani cheikh alxaqiqati waltariqati walhuda haadi alwara bilxaqi walimaani badru almacaarifi mustamiddu buduuriha baxru almacaarifi faa'idu alixsaani yaa xaadima almuxtaari man asraaruhu jallat an altacdaadi waltibyaani حلت مكارمكم بتربة طيبة فتطيبت بعطائك الهتان فأتت تقدم شكرها في سخشنا لجنابك العالي الرفيع الشان فنروم منك مدى المدى إمدادنا بمكارم تنكي العدو الشاني إذ أنت حارسنا ومسهب بوسنا يسري بذا قاسي الورى والداني فانصر إلينا نصرة قدسية تجلو العنا في السر والإعلان واعطف علينا واعطف على أهل المدينة عطفة ترضى النبي ترضي النبي المصطفى العدناني صلى عليه الله خير صلاته وأصابكم ما دامت الملواني لمي وقت قتل تقصد جمودي ليرك ولاية leer ga jolli na te lay wa wér na bu wér a wér te it leerug wilaaya ajis jolli jik jiw lay la masalan kenn ku nekk xam na ne wilaayatu gi nga xam ne gi moom la yonent bi yoroon alayhi salaatu salaam ba sun joni tey ñi koy doon ñu ngi fi te it ña koy yore mooy ña nga xam ne seeni xel danañ koy jéem di ko leeral ci sunu yonent bi alayhi salaatu salaam ñoo waxtu nekk ñooy doon yonent yi alayhi salaatu salaam loolu la soo ci bëggee xam lu leer fansur lahu mutajalliyan fii wacci man jala sawaadal jahli fi sudaani su fekkee bëgg nga jaa xam lu leer demal ba Afrique nga xool fa nit ñu ñuul ña da nga ca fekk jenn jëmm joo xam ne réer gi nga xam ne gi moo nekkoon ci nit ñu ñuul ña mooy ka nga xam ne kii moo ko dindi ba mu set wicc kooku nag saakal imaamu cheikh ahmadou man xada kooku nag mooy ilimaan da nga xam ne yi des koy wooyee cheikh ahmadou bamba te moom nag moo di ki nga xam ne kii moo sol mbubum cant ak mbubum cant xol ci diggante bu borom ak mbubum cant ci saahir mbubum cant saahir moo baatin mooy ki nga xam ne kii moo ko sol kookee sëriñub xaqiiqa la te it sëriñ la boo xam ne bii suñu borom yonent bi jox na ko aw yoon woo xam ne wi ku ca ànd ak moom da nga mucc ëllëg kookee mooy ki nga xam ne kii mooy gindi mbooloo ma di leen jëli ci gine di leen yóbbu ci dëgg ak gëm yàlla kookee mooy weer wi nga xam ne wi mooy weer wi leeral xam yàlla ba képp koo xam ne kii bëgg ngaa xam yàlla moo lay won yoon wa ngay jaar
ba mën a amuk leer gu jóge ci yonent bi alayhi salaatu salaam kookee mooy géeju xam-xam gi nga xam ne gi waxtu wu nekk mi ngi duusu di ko jëmee ci képp koo xam ne kii bëgg ngaa sàkku xam-xam bu jóge ci yàlla tamit xam-xamu al ilmu la duni yi mu wax ko ne ko yaa xaadimal muxtaar yi man asraaruhu jallat anit taadaadi wa tibyaani xalat makaarimukum bi turbi taybatin yow xaadimu rasulullahi yaa xaadimal muxtaar yi yow xaadimu rasulullahi yow mi nga xam ne say mbóot ëpp na dee si ko mën a lim wala dee si ko mën a leeral noo ngi liy yëgal la sa tiraanga yu baax yi ñëw na ba Madinatul Munawwara bi ñuy wax Taybatu fekk na fa ba mu ko defee nag waa Tayba gépp ña nga cay am banneex di ca bét moo tax nag ñu yebal si ma tey jii ngir ma nekk di koo xam ne kii may seere si loolu mooy faatat tuqaddimu shukraha fii shakhsina maat moo tax nag ma jóg ngir di seere si loolu ci sama jëmm ji maa leen fi taxawal maat ñi nga xam ne noo ànd noo ngi koy seere nag ci sa jëmm di la ko seereel sa jëmm ji nga xam ne ji jëmm ju yëkkatiku ji ay mbir la ba mu ko defee nag noo ngi sàkkuwaatit leneen noo ngi sàkk nga yokk nu ndimbal loolu noo ngi sàkk nga yokk na ko ci say teraanga ci jiñal nu noon bi nga xam ne bii ma nga nuy bëgg a lor te muy noon boo xam ne bii dafa nuy tooñ rek ëpp nu doole moo tax mu ñëw fa bëgg noo lor nun ahlul madinati te nun bëgg na lor ja jeex nu xam ne nag yow yaay ki nga xam ne ki yaay sunu gardien yaay gardien bi yonent bi nga xam ne yaay yor kërug yonent bi yaay ki nga xam ne kii yaay dàq sunu ay woowu yow rek lañ xam ne yaa ko mën a dàq te it lii kat ki nu sori ak ki nu jege ñëpp bokk nañ ko xam ku xam mbóot xam yonent bi rek xam na ni yow mi yaay ki nga xam ne ki yaa mën a fegu lor ji nga xam ne ji ma ngi ci Madina mën a war a kon nag noo ngi lay ñaan nga xool nu bëtub yërmande boo xam ne bi yaa ngi koy jële ci sell sunu borom gi bëtub yërmande boobu mooy dox suñu digganteeg coono boobu moo nu koy wuññil te it coono boobu na dañ ci biir dañ ci biti te it noo ngi lay ñaan it ngay yokk nu tëbb nu xolub yërmande xolub ñeewant na nga koy yokk ci waa Madina mën a war a yokkiin goo xam ne gi na nga koy sotti goo xam ne gi dana gërëm la yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla na ko yàlla dooli ay xéewal te it yàlla na la yàlla fay ci lii nga xam ne lii noonu ci sàkku ci yow te xam ne da nga nu ko defal li ñu ko bëggee ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaay di xaadimam te it nooy waa kër yonent bi te am nañ lor kon nag boole nu ci liggéey bi lii mooy li Xumarul Kurdi yi waxoon Sëriñ Tuubaa fa njaareem ba mu waxee loolu ba eggal nag sëriñ bi dafa leen wax ne laqad takaramtum wa ahsantum wifaadatan wa maqaala mu ne seen dikk gi dey dikk gu tedd la seen wax ji wax ju rafet la waaye nag maa ngi leen di xamal ne jamono yii ngeen toll yi nga may waxee lii nga may wax su fekkoonte ne mënoon ngeen nekk ñaari jëmm jenn ji nekk fii di wax ak man te ci des dem Madinatul Munawwara ci saa si ngeen di waxee ak man da ngeen dal di xam ne ay wa fay na te bis ni ki tey te du takkati mukk waxante naa ceeg saa borom wuyu na wa te it ay wa jeex na su ngeen demee dana leen wóor ne ay wa jeex na te saasa leen ko dal di wax ba mu ko defee nag mu wax nañ ne am nañ fa lu toll ci juróom-ñaari fan bis bu dellu si sëriñ Masamba la ñu wax ne moom la leen boole leen moo leen doon gànnale ba mu leen gànnalee ba bisu juróom-ñaareel ba nag leen sëriñ Tuubaa woo dal leen di jox ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mu sotti la ci xaalis lu baree bari loo xam lii tiit loolu na la dal leen di jox nag xaalis boo xam ne bii bu baree bari leen bu ngeen demee na ngeen ma ko joxeel ci biir dëkk ba na ngeen ma ko joxeel ca tegal ca barabu yonent bi alayhi salaatu salaam muy sama hadiya ci yonent bi alayhi salaatu salaam ahlul harami sharif ñu jëriñoo ko ba mu ko defee nag loolu moo xew diggante waa kër yonent bi alayhi salaatu salaam ca Madinatul Munawwara ak Sëriñ Tuubaa ci njëriñ ba loolu xewee nag sëriñ bi itam tontu la leen ak xasida tontu la leen ñaari xasida yoo xam ne yi soo seetee xasida yi nga xam ne danañ ko di bind ci biir aw dàll ay xonq-xonq ak rafet di ko wër xasida yooyu ba nga xamee ne sëriñ bi bind na ko da koo jox ndaw yi ñu yóbbaale ko Madinatul Munawwara ñu mool ko nag moolin woowu yebal ko mu dellusiwaat fii moo boo gis mu mel noonu rek foofu lañ ko móole xasida googu nag sëriñ bi gëm ci njëkk bi ni mooy Muhammadu Rasulullah bayit wu njëkk wa mooy man sakka fii kaw ni ne abdillahi muhammadin nooril wara falahi képp koo xam ne ki am nga sikki sakka ci nekk gi nga xam ne gi doomi abdullahi ji nekk na ko di leeru bindeef yëpp nga xam ne leer mooy leer gi nga xam ne ci li bindeef yëpp di jënd ak leer képp ko yaakaar lu dul loolu ab dof nga boo xam ne bii da ngay fo ba mu doxee ba ci kanam mu tekki ne la yantahi Madinatul Munawwara soo un xamaaha soo baqaa in fa wara yéen ñi nga xam ne yéen dëkk Madina
na ngeen xam ne mooy sunu mën a war a googu yàlla moo ko aaral boppam yonent bi ci boobu mooy gardé ba man maay xaadimu rasulullahi kon nag li fi nekkoon ci ay naqar lépp dana jeex bis ni ki tey soo un xamaaha soo baqaayin sawara waxante naa ceeg yàlla mi nga xam ne mi mooy borom des gi te it dindi na naqar wa bis ni ki tey mu teg ci ne akrama rabbul arshi sal madina ila jinaanihi wa saana diina yàlla mi nga xam ne mooy borom xaras moo teral madina dëkk bi moo teral waa madina képp ku leen bëgg a lor ku mu doon yàlla ci boppam dana teggi lor ja teg la ko te it loolu yàlla def kat def na ko mu tàmbalee bis ni ki tey ba bu ñu dugg àjjana leen du fa xew mu ne hadama ma banaahu kullullahi min man jaxal al muxtaara abdallahi fokkat yi nga xam dañ faa ñëwoon di fa feeñal seenum po maa ngi leen di xamal ne léegi tey loolu kat yàlla ci boppam màbb na po ba jeexal na ko takk kon nag léegi tey bëgg leen te xam ne ay wa jeex na loolu mooy xës bu ko jëkk xës rek ñaareel bi mu tekki ila nabiyin rasulin jaana bi huda musuhtada bi kitaabin jaa bihi fa hada ba egg abqa tahaaya bila xishin wala kadrin min alxadimi lasi yen xoohu multaxida mu wax ne xasida gi maa ngi koy jëme ci yonent bi moom mi nga xam ne moo nu indil lislaam mi nga xam ne moo nu gindi te it lislaam moomu la munu gindee mooy alxuraan mi nga xam ne ca laa gindikoo te itam ca la ma gindiko ko jóge ca la jóge képp koo xam ne kii lislaam gindi la boo tax na képp koo xam ne kii jàpp nga jël alxuraan dana la gindi ba nga jóge ci réer jëm ci ak gindiku mu tekki ne xaata xayaa bi laa xishin wala kadrin min alxadimi la si yéen xooxu multahida maa ngi nuyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam te nuyoo boobu ma koy nuyoo kat amul lenn lu ci dugg lu dul sell luy nuroo ko jar génne naa ko ci tey luy nuroo ki nax yu bokkut ak sell gi génne naa ko ci te loolu nag mi ngi jóge ci man xaadimu rasulillahi moom mi nga xam ne yan xooxu mi ngi jublu yonent bi multahida di aji wéetal mu ne ahlal madinati min ñi sarmadan lakumu abqa salaamin yutibul qalba wal jasada yéen waa madina maa ngi leen nuyu boo xam ne bii bu yegsee ci yéen seen xol dana sedd guy tey dana desel ci yéen jàmm joo xam ne ji seen xol ak seen yaram lépp dana sedd ay woon dana jeex tàkk laa siltumu dahra fii safin wa tawsiatin yakfikumullahu fi daareni man anada mu ne ñaan naa saa borom be may na ma duutu leen deñ mukk di boroomu sell seen xol day sedd te it seen jëmm day yaatu ci adduna yaatu itam ci jàmm day xew ci seen diggante yéen bokk yi te it yàlla mooy dox seen digganteeg képp koo xam ne kii dafa amuk jeng di saay-saay bu leen bëgg a yàqal yàlla mooy dox seen diggante moom ci yaari kër yi fustum bi kaw nim ni abdillahi jaarakum wa kawnakum xawlahu faltaxmado samada yéen nag lu leen waaye ma teg ci naqarit waratu leen naqari ginnaaw nga xam ne yéen a dëkk ngeen ji bindeef ku dëkk ngeen ji bindeef loola mën a dikkal ci naqar war nga koo mën a muñee dëkk ngeen ji bindeef kon nag na ngeen sax ci di sant yàlla waaye bu leen amati benn naqar salla alayhi lasi yan fii alhida abadan ila siwa man nahaahu dahra multahida yàlla na yàlla dooli xéewal ci yonent bi alayhi salaatu salaam moom mi nga xam ne moo dàq noon yi te ñu dem ba faw duñu del si dàq nañ ko fu Madinatul Munawwara dàq nañ ko fii ma nekk itam te bàyyi noonu mënut fee jëm si kon nag nan bokk ci sant yonent bi alayhi salaatu salaam tasurruhu min xayaati xidmatun qubilat min nii bi fadli lasi ahda bihi fahada mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam fa mu nekk ci Madinatul Munawwara mu ne diirub maa ngi dund mu ne waxtu wu nekk liggéey bi ma koy liggéeyal dana ko fekk fa mu nekk di ko bégloo te itam dana ko bégloo ci ngëneelu yàlla mi nga xam ne moo ko gindi moo nu gindi itam ci moom ci barke bi yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ko defee nag loolu ñaari xasida yooyu la sëriñ bi bind tonte ko Umarul Kurdi moomu ñu yóbbaale ko Madinatul Munawwara ba mu ko defee nag ñu daldi koy mool mu del siwaat muy xasida yooyu ngeen di gis ci dàll bi ay xonq-xonq wër ko ak rafet xasida yooyu nag sëriñ bi moo ko taalif ñu bëgg Madina mu del siwaat ko mu nekk tontul ñoo ñii kon ci tegtalub ñaari xasida yooyu ci la ñuy xamee ne amoon na mbooloo wu fi ñëw kon wu doon diis sëriñ Tuubaa ndimbal wu jóge Madinatul Munawwara lettre ya nag dama caa jutugul saa yu ma si dana ko leeral ni ma leeral nii